dina gaa yi nga xam ne alladina gaa yi nga xam ne adrakta jot nga seen wax wala tina ak ña nga xam ne waqafta ala kalaamihim fekk nga seen wax muy lu ñu bind min ahli tariqina ci suñ tariqa bii di tariqa tijaaniya wa min gayrihim ak ñi bokkul ci tariqa tijaan nga dégg seeni wax ci seen làmmiñ wala nga fekk seen wax muy lu ñu bind nee na fa jullu zalika la ëpp ca loola ñuy wax fuddulun ndefit la fuddulun mbalit la aw fadlun wala lu baax la sax walakin waaye daal laysa afdala duut li gën ñetti baat fuddulun fadlun afdalu nuroo na loola benn muy mbalit benn muy fadlun lu baax waaye lu mën a am daal na nga xam ne bokkul di ca la nga xam ne afdal mooy li gën duut li gën waxant yi gaa yi waxant ca loola yàlla baaxe leen boo ko déggee it xamal ne amul solo wala bu amee solo it am na solo xëy na yem ci am solo rek waaye daal duut la yegg sa dayob solo duut la gën ndax fa insaanun doom aadama marra alayhi alfanaau jaar na ci jeex ci jëmmu yàlla marra alayhi jaar na ci alfanaau fi zaati xaqi jaar na ci jeex ci jëmmu yàlla ji wa sifaatihi jaar ci jeex ci melokaanu yàlla wa waqafa mu taxaw lil qiyaami ngir taxaw wa waqafa mu taxaw doxatul lil qiyaami ngir taxawee bil waajibaati ci war yi wàcc naa bil manhiyaati wala mu bàyyi yu ñu tere yi wa mahabati ahlillahi bàyyi bëgg ñooñ yàlla allatina ñooñ yàlla ñi nga xam ne hum ñoom baabullaahi ñooy buntub yàlla wa aasamihim te ka gën a rëy ka gën a mag ci ñooñ yàlla rasulullahi mooy yonentab yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam nee na gaa yooyu mel noonu nga xam ne yàlla baaxe na leen ñu jeex ci jëmmu yàlla jeex ci melokaanu yàlla te mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu taxaw bañatee def wareef yi nga xam ne war na leen ci sharia dolli ca itam dootuñ bàyyi yi nga xam ne lu ñu tere la dolli ca itam bëggatuñu góor yàlla yi nga xam ne ñoom ñooy buntub yàlla te ka gën a rëy ci buntub yàlla yi góor yàlla yi mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na na nga xam ne ñi def loolu de teguwuñ ci yoon taatasha baadu gannaaw loola gannaaw bu ñu amee yàlla baaxe leen ñu jeex ci jëmmam ji jeex ci melokaanam bàyyi tere yi bàyyi ndigal yi di jëfee yu ñu tere yi bàyyi bëgg góor yàlla yi nga xam ne ka ca gën a koy mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bëggaat nag mbëggeel goo xam ne gii gannaaw bu ñu amee loolu ñuy bëgg leneen lu gën a koy loolu foofu wa moom kooku de aarifu mooy aarif ki yàlla baaxe ci loolu mu xam melokaan yii ma wax mooy aarifu billaahi yaxsu muy niis yaxsu muy naan albihaara géej gi gannaaw bu ko yàlla baaxee mu xam loolu yëpp mu ngi naan géej gi géeju xam-xam mu ngi leen di naan na ba jeexal leen sax walisaanuhu wa te làmmeñam xaarijun génn nag ci biti géej gi minaatashi ngir mar mu rëy ci yàlla baaxee mu jeex ci jëmu yàlla jeex ci melokaanu yàlla waaye kii ko yàlla baaxee na ko ba xam ne daanaka lépp lu ñu naan xam-xam la kooku nag bu fekkee loolu doyatul ko mu gën a tee bëgg nag lu gën a kawe loolu kooku mooy arif billah mu bëgg lu gën a kawe loolu naan na loolu ba dem ba mel ni ku dugg ci géej ba naan géej gi yëpp taxagul maram wàññee ko mu génnewaat làmmiñam ci biti ngir mar wala budda min husnil xuluqi ma kulli maxluqin nee na ki mel noonu li war daal mooy fu mu toll na rafetal jikkoom ànd ak mbooleem bi def yàlla na rafetal jikkoom ànd ak mbooleem bi def yàlla nit fu mu toll war nay bëgg lu ko yokk waaye nag lu la yokk gannaaw boo jeexee ci kennug yàlla melokaanu yàlla jeex ci tur yàlla yi la la war mooy dëppoo waatal ak ndigal yi bàyyil tere yi ku def lu dul loolu rek wàcc na yoon mu ngi mel ni ku naan géej yi génneewaat làmmiñam bëgg lu ko màndalaat ci biti fu mu koy jëleeti wala budde du ñàkk min husnil xuluqi ci rafetal jikko maa kulli maxluqin ànd ak bépp mbindeef yàlla rek bu mu doon gannaaw boo xam ne yàlla danga war a rafetal sa melokaan ak moom wa anzili naasa te na ngay wàccee nit ñi manazilahum seen wàcciwaay nit ku nekk kem daraja di ko yàlla baaxee na nga koy wàccee ci boobu wàcciwaay bul gis ku kawe lool yàlla dara jàll ko nga suufal ko
bul def loolu jëlal ku suufe sax ndim am na nga jëm ko ko mooy li gën wa taallumi ba tey wala budda ba mu doon wax li gën te warul nekk di lu ñu sàgganee mooy ba tey itam taallumi xamlu foo toll na ngay xamlu wa taalimi dem xam nga it na ngay xamle daa iman foo toll rek na nga sax ci loolu na ngay xamlu mbaa na ngay xamle suñu jotaay yi yenn dëppoo loolu wa muwaasalatina muddatal xayaati ba tey na nga taxoo bi jokkuwanteeg ñun sa géej dund taalibe bi bu mu tàqale ko ak sëriñam ndax buntu la bu ko yàlla ubbil ci koomam fu mu bëggee yokk rek nay jokkuwanteeg sëriñam mu wax ak mu bañ a wax jokkuwante ba leer yu bëri la ko ci yàlla joxe kon yow taalibe bi maa ngi lay dénk nga taxoo ak jokkuwanteeg ñun sa diirab dund li am na suxbata ndax àndandoor moom fillaay ci yàlla rek la nekkee àndandoor ci yàlla rek la nekkee ndax yàlla mooy ki sax ku ànd ak nit ci yàlla kon ànd booba dootul tàqale ko mukk ndax yàlla du fi dog wannaa ji ku mucc ku nekk nag min naa fi ñun yaqudu bi yeddi axihi na jàpp ci loxol mbokkam ku yàlla baaxee ba mucc raw xam kennuk yàlla di dund nekkuk yàlla di kenn kooka moom mucc na kooka moom raw na waaye bu mu bàyyi moromam bu mu bàyyi mbokkam na jàpp ca loxol mbokkam fexe ba yeggale ko ci fi mu yegg mooy kenn ku nekk li nga xam di ko dund na dëggu ci yow foo waxee ku la xam na xam ne lii ngay wax mooy yow foo jëfee na tegtale ne lii nga sa waxin sa melokaan sa zaahir ak sa baatin nay feeñal yow ki nga doon ci lañ lay mën a bëggee bu wuyu si la nga jàpp ca loxol ñooñu yóbbu leen ca la leen di jëriñ ku lay bañit ca la lay bañee nga xam ne da ngeen bokkul jubluwaay rek wala budda ba tey bu mu ñàkk mukk di nekk min irshaadi man taallaqa bi asyaalika képp koo xam ne aju na ci yow rek fexeel di ko jubal ci sa njaboot gi ku ci aju ci yow rek fexeel di ko jubal njuble goo xam ne nag naiban ani cheikh yi dañ ciy wuutu cheikh nag Ahmad Tidiane radiallahu anhu ndax moom rek koy juble kon képp ku aju ci yow na nga koy jubal wa in kaanati tarbiyatu donte sax tarbiya bi ala yadihi dafa nekk ci loxob cheikh radiallahu anhu dëgg la yàlla feeñal na la ci jox na la ca doole kon juble ca te xam ne rek moom moo fi nekk di juble ba tey wala budde bi mu doon wax na nga taqoo wal jiddi di fatlu wal ijtihaadi ak góor-góorlu fi kasbil xalaali foo toll di sàkkoo am alal ju dagan di sàkkoo am loo xam ne lu dagan la nga koy dundee imtisaalan lil amri ngir nga royee ko ci ndigal li yàlla digle ñu koy sàkkoo lu baax sàkkoo lu dagan wal muwaafaqati ma annaasi fi ma la yadurru fexeel ba bul di dëkkoo bul di jiyoo ak nit ñi foo toll di jiyoo ak nit ñi buñ nee nii nga ne naa buñ jëfee lii nga jëflee te jubluwoo ci lu dul safaanu wante rek nee na bul di def loolu fexeel di ànd ak nit ñi bul di jiyoo ak nit ñi waaye nag ànd goo xam ne fi ma la yadurru axiruhu na nekk ànd goo xam ne mujj ga du nekk ay lor nekkal la ànd ak i nit bëgg lu leen gërëm loo ba sa diina yàqoo si ba sa àddina yàqoo si loolu bu ko kenn def ci yéen ànd leen ak nit ñi bu leen jiyoog ñoom waaye nag àndin boo xam ne mujj ga sa lor du ci nekk wa mu daaraati arbaabi dawla ba tey na ngeen di wërante ak ñi nga xam ne ñooy buuri réew mi na ngeen di fexe di maslaa ak ñoom nekkante ak ñoom kama qaalu nit nga xamee noonu la ko góor yi waxee jiyoo daal baaxul jiyoog nit ñi ku koy faral di def ku bari noonu lay doon ku ñàkk jàmm lay doon kon fexeel di dëkkoo ak nit ñi di am ak ñoom maslaa kenn ku nekk wàccee ko wàccuwaayam rawatina nag ñi nga xam ne ñooy buur yi yore réew jiyoog ñoom bari na bu mu juralee nit ay lor yoo xam ne diinaam da cay yàqoo àddinaam yàqoo ci kon bu leen def loolu niki ni ko góor yi waxee fa daarihim ma dumta fi daarihim wa ardihim ma dumta fi ardihim fa daarihim na nga wëranteeg ñoom naxanteeg ñoom galgalanteeg ñoom ba mucc ma dumta fi daarihim fekk yaa ngi nekk ci seen réew yi daaru mooy kër xam nga daar bale mu njëkk a wax mooy wërante naxanteel mel ni kuy galgalante ba mucc maa dumte fi daarihim fekk yaa ngi nekk ci seen kër yi wa ardihim na nga leen di gërëmloo ci sa jëfin sa melokaan maa dumte fi ardihim fekk yaa ngi nekk ci seen suuf fekk yaa ngi nekk ci seen suuf fexeel ba di def lu leen gërëmloo ndax lu dul loolu rek mun na jur musiba bu yàq nit ki yàq diinaam yàq léppam kon fa daarihim maa dumte fi daarihim wa ardihim maa dumte fi ardihim wa inni naka man Cheikh Ibrahim
asalullaha maa ngi ñaan yàlla taala mu koy mi an yaqusa mu jàpp bi yëddika ci sa loxo yow ak sunu loxo ñun ñëpp ndax ñun ñëpp lettre bi jëm na ci ñun wayan faaka mu jëriñ la jëriñ ñu ñun ñëpp wayan faa kulla man axasa an ka jëriñu képp koo xam ne kii dafa jëlee ci yow ba tax ñu naan sa taalibe la képp ku jëlee ci yow rek kooku it yal na yàlla jëriñ ko wa man axasa aman axasa an ka ak képp ku jëlee ci yow rek képp ku jëlee ci yow it illa axiri dahri ba ci mujjug jamono yal na yàlla jëriñ ñëpp wa anta yow sama taalibe bii indana fi ñun de fi ayni rida ñoo ngi lay xool bëtub gërëm la lool bëtub ngërmande nga am ci ñun wal qabooli ak ñu nangul la sa lépp luy sa melokaan yal nañu yàlla wàccee ci bopp wàcc waay ñun itam wa azintu digal naa la lakka fi ruju'i ila ahlika digal naa la léegi nag may la nga delluwaat ci sa ñooñ bi kulli xayrin ànd ak bépp jàmm kon nag xëy na taalibeem bu nekkoon nag moom la ba mu war ko yeewi mu koy yeewi wala bu yebaloon ci gox ba war ko yeewi nag mu delluwaat ci ñoñam waaye de am na ngërmandeel loolu lu jara yootu la ci kenn ku mu doon walaw naatal xiyaara lama iftaraqna walakin laa xiyaara ma alzamani wa ma anna an yajmaca allahu shamalana fa yashfiya alliqa aw fa yashfa allaqa min alqalila diya isim ñaari wéyil la ko wax ne fa law noota bu fekkoon ñun dañuy jox alxiyaara tànneef yi bu fekkoon dañuy jël di ñu jox tànneef yi kon lama tarax naa kon du ñu tàqale ko mukk ak tànneef yi waaye walakin waaye nag laa xiyaara ma az-zamani jamono moom du am mukk tànneef maanaam jamono du sax jamono bu nekk ñu nekk dañuy nekk ci mbir ba mu yàgg ñu soppeeku dem ci mbir loolu mooy melokaanu jamono bu fekkoon dañuy jox ay tànneef ñu nekk ak ñoom bàyyi tànneef la kooka joxoon boppam bàyyi nekk ak bàyyi ba bàyyi di ko yeewi muy delluwaat ca ñoñam ànd ak jàmm ak ñaan yu rëy yi mu ko ñaanal ak bëtum ngërmande bi mu koy xool ak nangul ko nee na loolu mooy li dëppook jamono bu fekkoon ñun dañuy jox tànneef yi kon duñu tànn ñun di tàqale ko tànneef yooyu waaye nag jamono du ànd ak tànneef duut luy sax tàqale koo sax farul am kon ku xas ba ànd ak ku mel ni bàyyi tàqale koo dootul am kon wama ana biyaa isin wama ana loolu tàmbali bunta wéy wi danga koy mottalee ca lay mujj ak wéy ba wama ana déet man biyaa isin may ku naago an yajma allahu chamalana yàlla boole sunu mbir naago wu ma mukk ne yàlla mu baax mii dana boole sunu mbir fa yashfa laqa minal xalila musaafara ci suñ dajee bi ñu dajee su nekk bi ñu nekk alxalila mar mu tat alxalila mar nit bu maree ba mar mu métti lool xalil lañ koy woowee ci arab sunu dajee bii ñu dajee sunu amante bii ñu amante sunu ànd bi ñu ànd ci yàlla maa ngi yaakaar ci moom boole ci sunuy mbir ba saafara ci lépp luy mar moo xam ne nekk na wa dumtum na ngeen sax nag ci lu baax kama rumtum nit ngeen di bëggee lu baax fu ngeen nekk rek lépp lu baax lu ngeen di bëgg yal na yàlla jox leen ko wasalaamu bii lettre yam fii Ibrahima ibn Alaaji Abdullahi Tijani bi Medina Kawlax latafallahu bihi amin waladu roohi Aliou Cissé yow sama doomi roohu Aliou Cissé mi ngeen xam muy bàyyi Cheikh Hassan Cissé imam mu ne tadfa joxal di jagane bi mu njëkkoon tudd mbindin bi soppeeku ne ci mujju baat bi waaye ñu jàpp lam njëkkoon bind jagane mu ne jox ko ci benn copie wamsik te nga téye min ha ci moom nusxatan benn copie lettre la jëlal copie jox ko borom te denc ci itam copie kon nag lettre yaa ngi nii ba léegi di jëriñ kenn ku nekk ci ñun buy wax buy jëf na sàmm wanteeg loo xam ne da koy jëriñ teeg ëllëg ñu lettre bàyyi jëriñee teeg ëllëg nafaana allahu bihi bi dawaam assalaamu aleykum wa rahmatullah bismillahi arrahmani irrahim alhamdulillahi wahdahu wassalatu wassalaamu ala man la nabiya baadahu wa baadu bii lettre mooy lettre ñaar fukkeel ak ñett ci ndénkaane Cheikh Ibrahima yu jëm ci mboolem taalibe yi ci mboolem jamono mu ngi ko ubbee li mu daan ubbee lettre yi daan jiitu
ci ne bismillahi ci tur yàlla la ñuy tàmbalee suñuy wax ak suñuy jëf arrahmaani yàlla mi yërëm mbooleem bindee fi ci àddina arrahimi kay jagleel yërmandeem ña ko soob ci àllaaxira alhamdulillahi cant ñeel na yàlla waxdahu moom rek yàlla rek moom cant alhamdulillahi yàlla rek moo ko moom waxdahu wa salaatu mooy jàmm salaatu mooy julli salaatu mooy jokkook yàlla wasalaamu ak jàmm yàlla wala salaamu turu yàlla salaamu xiwal lépp ala man na nekk ci ki nga xam ne laa nabiya baadahu gannaawam beneen yonent dootul am muy muhammad sallallahu alayhi wa sallam sayyiduna kon sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam salaatu ak salaamu na nekk ci moom wa baadu gannaaw loolu fa haadihi lii de wasiyatun ndénkaane la jaamiatun ndénkaane loo xam ne làmboo na mbooleem lu baax lu ñuy war a dénke wa hukmun atte la ba tey itam naafiatun wala wa xikamun ay atte la naafiatun yoo xam ne yu jëriñ la lool képp ku bëgg a jëriñu talabaha sàkku na ko min nii ci man almuridu taalibe boo xam ne assaadiqu ku dëggu la taalibe bu dëggu danay faral di laaj lool sëriñam lu ko yokk ci lislaamam lu ko yokk ci tarixam lu ko leerlal jubluwaayam kon taalibe boo xam ne bu dëggu la moo laaj bi laaj wal muhibbu soppe la bay tey itam boo xam ne alfaiqu bu kawe daraja la ci cofel shaybatul hamdi koo xam ne la dëgg-dëgg ku ñuy sant yàlla la ci moom ci melokaanam aljaalisu muy koo xam ne toog na ala zarwatil majdi te njoloxtaanu tedd nga fu mu gën a kawee daal yàlla teral na ko ba yegg na fa kon as sayidu muy sang boo xam ne al mufassiru sayyidul mufassir tafsir wala fi danañ koy woowee ñu bari tafsir wala al mufassiru mooy koo xam ne yàlla baaxee na ko muy tafsir alquran kon as sayyidul mufassir muhammadu Seck la tudd dëkk buñ naan di canton la dëkk bi ma laajee laaj bi ne naa ko defal ay ndénkaane yoo xam ne yu matale lay doon fa aratuma bëgg almusaasaata wuyu lim ma laaj tontu ay laajam fa aratuma bëgg almusaasaata def bi matlu bihi ci limu ma laaj kon bi barakatillahi ci barkeeb yàlla laa ko yaakaaree defee ba mat dëppook ni mu ko bëggee mbaa lu ko kowe taala yàlla mu màgg mu kowe mi mustamidan may tëbbee nag may tëbboo min baxri cheikhina ci géejug sunu sëriñ lay tëbbee may goo xam ne dana ma mën a may ma matal lii ma bëgg a def min baxri cheikhina ci sunu géejug sëriñ laa koy tànqee ci lay jot te ndekoo Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane géej la goo xam ne lépp a ngi ci moom lépp nag loo xalaat lu ñuy wax lu feeñ mbaa lu nëbbu ci may mu ngi ci géejug Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu wala boo nga ne mu ngi ci Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane ndax moom ci boppam mooy géej gi kon ci lay tëbboo ba mën a def lii ñu ma laaj maa andi ànd ak man Cheikh Ibrahima mii ñu laaj bii laaj boo xam ne wasiyatun jaamiatun wa xikamun naafiatun lay doon lastu déet may nekk min ahli zalika al majaali bokkuma ci ñun nga xam ne yeeyoo nañ sax man lu mel noonu bokkuma ci ñoom wala mi man bokkuma ji ci ñi nga xam ne yuxsinul maqaala dañoo mën a wax ju rafet bokkuma ci waaye bu ma tëbboo ci géejug Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane rek dinaa ko mën su ma inni topp naka man Cheikh Ibrahima wa fii maa ngi dénk nafsi sama bopp wa ausikum maa ngi leen di dénk itam bi taqwallahi ci ragal yàlla fi sirri ci lu nëbb wal jahri ak lu feeñ
gis nga Mawlana Cheikh Ibrahim dénkaane bi yëpp boo ci xool dégg mu ngi koy dénkaane ragal yàlla ci lu nëbbu ak lu feeñ ndax ragal yàlla mooy buntam mbooleem xéwal bu ñu mën a amee ci yàlla ci lu feeñ ak lu nëbbu ci àddina ak àllaxira kon loolu lay tàmbalee ay ndénkaaneem di ko dénk boppam di ko dénk itam mbooleem taalibe yi mbooleem jullit bu bëgg a jëriñ ak fu mënta nekk wa dawaami muraqabatihi ak taqoo it di fuuglu yàlla taala kowe na foo toll di sàmm wante nekkul yàlla di yàlla ndax yàlla amul benn jamono bu mu nekkul di yàlla amul benn barab bu mu nekkul di yàlla kon foo jublu yàlla nga fa taqoo la kon gis yàlla ci nekkinam ci lépp loo nekk fil qurbi ci lu jege wal bu'di ak ci lu sori lu jege nag dara gënu laa jege sa bopp seet ci yàlla lu sori itam lépp lu génn sa jëmm ji rek jàppal la ci lu sori la bokk seet ci yàlla boo takkooyee gis yàlla seet ko ci lépp lu mu doon rek lu jegeeg lu sori kon de yaa ngi ci lu gën a rëy ci lépp loo xam ne yàlla nga koy dénk jaam mën ko jege la boromam wal iqbaali ba tey itam ila allahi taala maa ngi leen di dénk itam ni may dénkee sama bopp ngeen jublu yàlla mu kowe mi jublu yu boo xam ne ana al-layli ci biir guddi yi wa atrafa nahaari ak ca bëccëg yépp noonu ngeen di jublu yàlla guddeeg bëccëg na yem ci yéen seen jublu bi ngeen jublu yàlla wal istighali ak ngeen soxlawoo bii ci yàlla an kulli ma siwaahu bàyyi lépp lu dul yàlla soxlawoo leen yàlla bàyyi lépp lu dul yàlla ku soxlawoo yàlla dootoo gi sax leneen loo mën a soxlawoo kon an kulli ma siwaahu lañ naan siwaa sax yow te nga xamul ne siwaa lii lu dul yàlla yow dootoo fekk leneen lu dul yàlla kon nañu dem ba yegg foofa wa sayri ak dox fi taatihi ci topp yàlla wa xidmatihi ak liggéeyal yàlla nañu takkoo di dox di dem ci lépp loo xam ne liggéeyal yàlla mu nga ci wa xidmatihi ak liggéeyal ko ba tey topp yàlla fi taatihi ci topp yàlla wa xidmatihi ak liggéeyal yàlla fi jëmeel axwaali ci mbooleem melokaan yu ñu nekk rek ci mbooleem xaal bu ñu nekk rek nañu takkoo ak topp yàlla ak liggéeyal yàlla wa aleykum batbi war na leen yéen ñi may dénk ndénkaane yi bi musaahabati man ngeen di ànd ak koo xam ne yun xidu dana yëkkati axwaalakum seen mbir di leen ànd ak koo xam ne dafay yëkkati seen xaal day yëkkati seen mbir ngeen dem ca kawe ga gën a kawe ci kawe yi maa ngi leen di dénk ngeen di àndandoor ak ku yëkkati seen mbir koo gis mu jóg di dem ak fu mënta jublu la ko tax a jublu foofa mooy wut ku yëkkati mbiram moo xam ci àddina la moo xam ci yàlla la waaye loolu tax a jóg ñëpp kon ña ngeen war a def ñuy àndandoor nan nañu nekk ñoo xam ne mate nañ ko mën nañu yëkkati seen mbir koo xam ne it wayadullukum dana leen tegtale alallahi ci yàlla wayadullukum dana leen tegtal alallahi ci yàlla maqaaluhu ay waxam na ngeen di ut àndandoor boo xam ne ay waxam lépp yàlla rek la leen di tegtal kooku moo jaral jàpp muy àndandoor koo xam ne waxam lépp yàlla rek la lay fàttali yàlla rek la lay tegtal kooku ngeen def ko muy seen àndandoor muy àndandoor bi nga xam ne ba faw la te yàllaa ngi yàlla àndandoor ak kooku day takkoo di nekk te it réccu du ci am li mutaabaati nabi yi ak it ngeen topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sallallahu alayhi wa sallam ngeen topp ko wa madahirihi ak feeñu waayam yim feeñ ci def lu baax ngeen roy lépp lu ngeen dégg ne yonent def na ko qawlan ci wax bu ngeen wax wa faalan ak ci jëf ju ngeen jëf kon lépp loo xam ne rek lu baax la yonent daan ko def roy leen ko ci seen waxin ak seen jëfin waqaalu wax nañu te bu nee waqaalu wax nañu rek kooku ñëwal mooy ñu mag ñi
borom xam-xam yi ñu nangu ne seen xam-xam la wax nañu ne innal muttabaata naka toppee taj'alu dana def attaabi'a ci topp ka annahu nag lu moom juz'un xaaj la rek minal matbu'i ci ki ñu topp ki ñu mat ñi ñu am xam-xam te ñu nangul leen wax nañu ne ki toppee topp dafay def ki toppee mu mel ni xaaj la ci ki mu topp kon nañ topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam danañ mujj mel ni ñun xaaj lañ ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala sax ñu mujj mel ni moom lañu wa in kaana ajnabiyan donte sax moom mi topp dafa nekkoon di jàmbur te kam topp dana mujj dem ba jege ko ba nekk xaaj ci moom taalibe damay dem ba mu yàgg mu mujj jege sëriñam jege goo xam ne day mujj doon sëriñ ba mel ni gan la woon ca moom mujjul doon mooy ne sëriñ ba jur wala nga ne yonent bi mais yonent jur ñu gan ci yonent te jógee feneen ci beneen askan ci xeet ñëw jege lool bëgg lool topp googa mën na dem ba may ko mu mujj nekk di xaaj ci kim topp kon ñun lépp nañ topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu la ñu yàlla may kon topp biñ ko topp def ni ñu nekk di xaaj ci moom wala sax ñu dem ba yëg jeex bu ñu jeex ci kennam ba ñu yëg na ñun ñooy moom yàlla dana ko may jaamam ñu ko yàlla may wa moon futiha képp koo xam ne ubbil nañu ko logo baabul muttabaati ñu ubbil ko buntab mu topp yonent képp ku yàlla baaxe ubbil ko buntab mu topp kadalika loolu bi topp googu bunt boobu ñu ko ubbil daliloon tegtal la buy tegtale ala mahabatillahi ci dugg gu bëgg yàlla taala ko yàlla ku yàlla may ubbil ko buntab mu mën a topp yonent sallallahu alayhi wa sallam loola de tegtal la ne moom bëgg na yàlla qaala taala te yàlla wax na ne qul waxal yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne in kuntum bu fekkeen rek ngeen tuxibbuuna di bëgg allah yàlla fattabi'uuni topp leen ma yuhbibkumu allahu yàlla bëgg leen yonent sallallahu alayhi wa sallam ceexu alquran wax na ne bu ngeen bëggee yàlla topp leen ma wala bëgg leen kon bëgg yàlla te topp yonent bi mënul nekk ci topp yonent bi rek ngay mën a amee bëggu yàlla te ngay mën a amee yegg ci yàlla kon ku yàlla ubbil buntab nga toppee tegtal la ne yow bëgg nga yàlla tegtal la it yàlla bëgg na la wa iyaakum moytandiku leen wala rafluta ak càgganteef moytandiku leen sàggan billahi ci bàyyi yoon la anillahi bàyyi topp yoon la anillahi bàyyi fuug yoon la janoog yàlla ci lépp na ngeen moytandiku càggan bu leen di xañ lu mel noonu li annaha naka moom kat nan càggan sàggan rasu kulli xati'atin mooy bopp ak bépp mooy sàggan boolem mooy sàggan mooy bopp ba ku sàggan daal lu ñaaw lu nekk mën na ko ñëwal sàggante fam kon nag wa iyaakum wal ghafla anillahi taala li annaha rasu kulli xati'atin sàggan mooy bopp mboolem mooy yurwaa solo jëlee na ci hadis yonent sallallahu alayhi wa sallam wax ni annahu ma min saydin yusaadu wala shajarun yuqta'u illa bi ghaslatiha dhikrillahi li anna saariqa la yasriqu baytan ahluha ayghaathun bal ala ghaflatin kon solo nañu
soloo jëlee ci yonent mbaa soloo jëlee ci wax yi gaa yi yàlla baaxe ci ci xam-xam bi ne annahu nag te lii te mbir annahu nag li am ma min saydin amul benn rëbb faadu benn rëbb lu ñu rëbb jàpp lu rëbb jàpp gannaaw xam yàlla fexe leen ba bu leen fàtteeti yàlla su ngeen toll janoo leen ak yàlla ci seen mbooleem melokaan ku def loolu de sàgganuloo ci tudd yàlla ndax tudd yàlla dana nekk tudd yàlla ci làmmiñ baatub laa ilaha illa allahu nga di ko wax wala yaa xam ban tur nga tànn ci tur yàlla yi di ko tudd loolu tudd làmmiñ la waaye tudd xol janoog yàlla foo toll moo gën a tee màgg tudd làmmiñ bu àndul ak xol dund képp koo xam ne nag sàgganul ci tudd yàlla fu mu toll xolam a ngi aju ci yàlla kooka amul dara lu ko mën a lor ci benn ci wàll yi lor di jógee du ci àddina du ci àllaxira kon foofu la texe gu mag ga nekk mbooleem yoon boo xam ne dinañ ci jaar ba mën a yegg ca loola rek booba yoon nañ ci son dayob coono ba yegg ca loola fu ko am nga lépp loolu mooy rawuwaayu ñi raw kon nag wax jàngoogu nañu ko dégg nañu moytandeku sàggan lu bon la ci képp ku jublu ci lu baax te ñëpp a jéem a yóotu lu baax kon nañu bàyyi sàggan wala budd min raf'il himmati fexe leen daal xam ne li gën mooy jamono bu nekk ngeen kowel seen yitte anil xalqi bàyyi mbindeef yi na ngeen kowel seen yitte bàyyi mbindeef yi ak seen melokaanu xeebu bu leen fexe ba jaxasoog ñoom ba ñu mujj yéen itam def leen ngeen di ñu xeebu kowel leen seen yitte bu kenn jaar seen digganteeg yitte bu leen di kowel ci yàlla ku leen bëgg a gàllankoor ba du ngeen mën a def yitte bu leen yegguloo ci fa ngeen jublu ci yàlla rek kooka seen noonu la daw leen ko ci mbooleem xeetu dawin bu ñuy dawee ku lay tere am la nga bëgg li anna zalika naka loolu simatu ahli tahqiq mooy màndargaam ñooñ xaqiqa nitu xaqiqa yi nit ñi nga xam ne dëgg rek lañ bëgg ci dëgg rek lañ jublu te dëgg mooy yàlla kon nga ne ñooñ yàlla seen mbir daal mooy dañuy daw jaam yi dañuy daw mbindeef yi daw mbindeef yi nag daw boo xam ne bàyyiwuloo kenn ñëpp nga daw àndul ak am la nga bëgg itam waaye nañ delluwaat ci wax ji ci gannaaw léegi bàyyi dañu ko wax bu ñuy wut àndandoor nañu wut àndandoor koo xam ne waxam ak jëfam ak melokaanam lépp yàlla la ñuy tegtal kon kooka duul ku ñu war a bàyyi ni ñu war a bàyyi mooy ña nga xam ne seen yitte ci àddina rek la jëm te ñooñu itam boo xamee ne mën nga leen génnee ca loola bu leen bàyyi jublu leen génnee leen ci bu fekkee nag ñoom dëgër nañ ca lool ba bëgg laa yàqal yow si jubluwaay boobaa nag bàyyi leen wa usikum maa ngi leen di dénk bil muhaafazati ci wëttu ala salawaati ci julli yi maa ngi leen di dénk ni ma leen daan dénkee ala salawaati ci julli yi juróom ngeen di ko matal di ko rafetal di ko def itam fil jamaati ci mbooloo yi na ngeen di julli ci julli waaye boo xam ne mbooloo koy jullee wal ijtimaai na ngeen di daje woo itam lil wazifati ngir di def wazifa ci tariqa tijaan bu leen di wax ne kenn ku nekk bu téye kursam mën na ko def ak boppam doyul balaa muy mat daal na nga ko def ak mbooloo na ngeen ko def ak mbooloo lii bari na lool lu mu koy dénkaane ci leetaram na ngeen koy def ak mbooloo maal ashaabi ànd ci ak ashaab àndandoo yi wala ashaab taalibi Cheikh Ahmad Tidiane yi na ngeen koy def ak ñoom wa dawaamil amri lil ahbaabi te na ngeen di taqoo it ak di digal soppe yi allazina soppe yi nga xam ne maakum ñi ngi ànd ak yéen ngeen di leen digal bimtisaalil awaamiri ñuy roy ndigalu yàlla yi ndigal yu baax yi ñu koy roy di ko jëfe ngeen di leen digal itam wastinaa bi nawaahi ñuy teer yu ñu tere yi mbooleem ku leen def ngeen di àndandoor doyloo leen yaakaar leen ne seen soppe la bu leen bàyyi di leen digal ñuy jëfee ndigal yi di moytandiku tere yi
zahiran ci lu feeñ wa batinan ak lu nëbb wa tahridi na ngeen leen di ñax itam ala kulli ma yuqarribuhum ñuy jëfe lépp loo xam ne da leen di jegeloo illa llaahi ñu dem ci yàlla di leen xiir ñuy jëf lépp loo xam ne da leen di jegeloo yàlla taala yàlla mu koy mi nga xam ne jege ko rek ci la taxe nekk wa kullu ma yuksib lépp loo xam ne dafay fàgguloo nit rek ridda cheikhi ngërmande sëriñ bi ba tey itam na ngeen leen koy digal lépp luy may taalibe mu am ngërmande sëriñam na ngeen leen koy digal wajtahidu na ngeen fatlu na ngeen góorgóorlu fi fi'li ma'muraatihi ci jëfe lépp luy ndigalu sëriñ bi ngeen di góorgóorlu di ko jëfe wa xidmatihi ak di liggéeyal sëriñ bi wa mutaabaatihi ak topp ko ci loo gis muy jëfee rek lu baax la doy loola jëfee ko loo gisit mu bàyyi dadul lëgën bàyyi ko wal ixtidaa yi nga di ko roy wal ixtidaa yi ak roy bii ci sëriñ bi nga di ko roy ci lépp loo gis mu nekk ci wa dalika loolu de alaamatul mahabati mooy màndargay mbëggeel ku bëgg dafay topp kam bëgg ca melokaan yamu yor yépp di ko nuru nurlu ci waxin ak jëfin topp ndigalam bàyyi teram kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy sëriñ bu mag bi ñu war a roy Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane mu gën ñu jege mooy ki ñu war a roy kon suñu sëriñ di cheikh jogu fi mosu fi jog nañu ko roy ci mbooleem wàll yañ koy royee loolu mooy tegtale ni ñun bëgg nañu bëgg yonent bi daal lu mu war a jural nit ki mooy jëfe li yonent doon jëfe bàyyi lu yonent bàyyi woon bëgg Cheikh Ahmad Tidiane it loolu rek la war a jural taalibe bi kon mooy bëggal tariqa bi toppal yoon wi bàyyi tere yi wal muhibbu ku bëgg mu tiixoon kuy topp la li man yuhibbu ca kam bëgg ku bëgg daal day topp kam bëgg rek loolu daal mooy màndargay mbëggeel waaye ne bëgg nga nit mu jublu fii nga jublu fee loola du ak mbëggeel ànd moom ànd la rek wa aleykum na ngeen taqu bi muwaasalatihi di jokkuwanteeg sëriñ bi wa ziyaaratihi ak di ko ziyaare wa mujalasatihi ak di toog ak moom wa saa yi ak di jëf lépp loo xam ne rek fi mardaatihi ngërmandeema nga ca loola lu dimbale taalibe la mu yegg ci boromam te yegg ci boromam rek lañ bëgg ànd bu ñu ànd ak sëriñ njëriñal ci ànd rek la kon loola moo koy may lam bëgg waqat qiila waxeef nañu ne waxeef na waqat qiila am na ku wax li rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam bés am na ku wax yonente sallallahu alayhi wa sallam bés ne ko ayul ibadati ban jaamu yàlla afdalu moo gën ci mbooleem xeetu jaamu yàlla yi am na ko ko mosalaaj yonent fa qaala yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko aljuluusu bayna yadday waliyin qadra aljuluusu toog bayna yadday waliyin ci kanam waliyu nga toog ci kanam waliyu qadra xalbi shaatin kem rattub gàtt bu ñu toog di ratt di génnee ratt xam ngeen ratt gàtt bu ñuy ratt diirëb lañu soxla ci ratt am la ñuy bëgg ca moom nga toog diirëb lu toll noonu ci kanam wëli yu nee na moo gën ci xeetu jaamu yàlla yi loolu la yonent tontu sallallahu alayhi wa sallam ki ko laaj boobu laaj wa asalu maa ngi ñaan allah yàlla taala mu koy mi mutawasilan may jokku ci ñaan gii ma koy ñaan di sirrihi ci mbóotam mi maa ngi ñaan yàlla tey jokkoo ci mbóotum yàlla ci li ma koy ñaan wa sirrihi tey jokkoo ci mbóotum yi itam maa ngi ñaan yàlla tey jokkoo ci li may ñaan yàlla ci mbóotam yàlla ak mbóotum yàlla yàlla am na mbóot mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam mbóotum yàlla nag mooy kan ndax ñetti mbóot la sirrihi mbóotum yàlla wa sirrihi ak mbóotam ngeen gëstu ci biir foofu kenn ku ci nekk bu ci amee dégg mu waxtaan ci ak moromam buñ ta seewaatee gën a yaatal waxtaan wi ci sunu biir maa ngi ñaan yàlla tey jokkoo ci mbóotum an yu fii de mu bëbbal alayna ci ñun wa aleykum ak ci yéen mu sotti ñu ba bari lool fu yoo daatil xat ni bëbbëg xat mu tijaan yi Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane bi mu waxoon ne mooy géej gi
géej nag lépp ci biiram mboolem lépp lu nekk ci Cheikh Ahmad Tidiane ci ay fuyoodaat maa ngi ñaan yàlla tey jokkoo ci mbóotam ci mbóotam mu sotti ñu ko baril ko lool mu fees ñu dell wa yumtiru mu taw alaynaa ci ñun mu taw ci ñun Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane taw ci ñun wala yàlla taw ci ñun ci géejug Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane wa aleykum ak taw ko ci yéen sotti ci yéen wa yumtiru mu sotti alaynaa wa aleykum saxaa'iba barakatihi niiru barkeem yi yal na yàlla taw ci ñun niiru barkeem yi daa iman taw boo xam ne nag dafay sax di sotteeku ci ñun ba faw sarmadan ba faw illaa yawmi diini ba bis penc yal nañu yàlla defal loolu wassalaamu jàmm na matale ci ñun ñëpp wassalaamu tur yàlla la ñu tàmbale woon tur yàlla la ñuy mujjee tur yàlla fiy des wassalaamu jàmm wassalaamu lettre bi yem fii lettre bi sunu sëriñ Mawlana Cheikh Ibrahima Niass radiallahu taala anhu mu ngi ko bind di ñeenti fan defee ci weeru sul qaadati weeru diggi atum junne ñetti téeméer ak juróom fukk ak juróom ñett gannaaw gàddaay bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ren ñoo ngi ci junne ak ñeenti téeméer ak fukk ak ñeent assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu bëgg yàgg